mbokki Sénégal man Ahmadou Diop seen fidèle chroniqueur hebdomadaire ak seen serviteur moo leen di nuyu ci sunu waxtaan wi ñu tuddee xew-xew réew mi nga xam ne maa ngi leen ko fas yéene defal talaata bu nekk bu ma fi yàlla bàyyee bu leen fi yàlla bàyyee à partir de 17h GMT heure de Dakar soit 19h heure de Paris ñu leen koy defal xam ngeen ko à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM la première radio panafricaine nekk ca Californie muy sunu radio exceptionnel bu mag bi de renommée internationale xam ngeen ne talaata bële passé ak mercredi bële passé defuñu sunu waxtaan wi ñu tuddee xew-xew réew mi ndax bis bu mag bi bis bu tedd bi maanaam ci àllarba 22 août 2018 defuñu sunu waxtaan ci le mardi 21 maanaam li tax defuñu ko danoo defoon pause di sargal la fête de l'Aïd Kébir bi nga xam ne la communauté internationale musulmane bokk nañ ci moom lañ doon fêté moo tax maanaam ñu koy wax tabaski ci Sénégal ndax dafa nekk une cérémonie religieuse musulmane te dafa nekk bisu partage de solidarité et de pardon kon xam ngeen ne tey talaata 28 août 2018 sunu waxtaan wi ñu tuddee xew-xew réew mi am na solo ndax wax dëgg yàlla sunu waxtaan wi day gën a am solo ndax kii nga xam ne dañ ko fal wóolu woon ko doonoo wor bu baax ci sunu digg penc mi te loolu kenn dutu ko werante wala nga naafeq wala nga rambaaj ndax day sàcc di ger di tëj yaakaar ne moom rek moo war a juddu te gëmul yàlla gëmul yonent bi ndax ku gëm yonent bi ak yàlla doo sàcc te doo fen waaye nag moom ci la dëkk daf koy latoo rek di yore mbaxanaam saytaaneem loolu la fi nekkee nekkul ci leneen ndax daay gu jeex beneen daay ñëw muy def loo xam ne giraawaali goo xam ne dañuy tardeel ci parrainage yoo xam ne day tardeel sunu réew mi te loolu mënoon naa ñàkk mënoon na jël sunuy matukaay waaye li tax mu koy daf cee am njariñam pour du nous divertir ak di jox gage à la communauté internationale nga xam ne ñetti pays ñoo koy jiite sur 193 di yaakaar ne démocratie am na fi te ñooñu sax xam nañu ne ab saay-saay moo nekk ci sunu bopp réew mi waaye nag ñoom seen yoon nekku ci ndax baadoola kenn du ko jox am réew baadoola da nga koy ŋàññi di ko xas parce que gënu fi kenn ñu fal la nga wedd say kàddu ci lépp di tëj di tijji di seet ñen ñoo nekk candidat alors que da ngaa taq rip ak sa waa kër koo xam ne loo wax weddi ko xam ngeen ne ñun dañoo tumuranke waaye nag comme d'habitude yéen waa Sénégal ak sénégalais ak sénégalaises yi nekk ca biir réew ma ak sénégalais ak sénégalaises yi nekk ci bitum réew ñu leen di tuddee les sénégalais de l'extérieur maanaam les expatriés ñoo ngi leen di nuyu te di leen sargal ci déglu bi ngeen nuy déglu te noo ngi leen di gërëm bu baax kon amul leen moroom gore yi ñoo ngi jox njukkal aussi tous nos auditeurs ak auditrices góor ak jigéen mag ak ndaw fàttewuñu kenn ndax ku lim juum te noo ngi nuyu aussi les meilleurs sentinelles ci Sénégal nga xam ne wax dëgg yàlla ay gor yu mag lañu dañuy def rediffusion ci sunu waxtaan wi ñuy tuddee
l'info autrement nga xam ne manes na ko def altine ak alxames te mënal na ko def ci diggante bi su fekkente ne bii ne am na lu am exceptionnel à partir de 16h GMT heure du Sénégal te gor yooyu duñu tàyyi ndax dañoo nekk ci seeni waxtaan ñu tudde ko en toute objectivité samedi bu nekk ci loolu la ñu nekk dimanche bu nekk ñu tollanti indi beneen waxtaan ñu tudde ko la voix des jeunes maanaam baatu ndaw ñi ak yoonu ndaw ñi loolu moo wane ne gor yooyu wax dëgg yàlla xalaat bu rafet lañu am ndax gis nañ ko ci seeni discours yoo xam ne dañuy def des réflexions pertinentes remarquables prodigieuses ñu koy tabal à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM la première radio panafricaine nekk ca Los Angeles muy sunu radio exceptionnel bu mag bi ndax sénégalais yi ak sénégalaises yi mën a dégg discours yi rafet yooyu ndax gor yi duñu xoomtoo seen discours duñ ci def compromission ni benn compromis dañuy xalaat li nga xam ne ñu koy def ci seeni coobarey bopp ci seeni analyse en toute conscience et en toute indépendance sur des bases voulues ñooñu ay gor lañu gàcce ngalama waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jariñ sa réew ñun ŋàññiwuñu kenn waaye nag yorunu paaka yorunu gobar waaye nag ku fi sàcc digge fi digge yu bari ba pare wedd say kaddu ak foo mën a nekk ak foo mën a toll ci réew mi danu wax li nga xam ne moom nga def te kii nga xam ne moo fi nekk la jël ñu witt depuis juróom-ñaari at nga xam ne 2000 yorul dara mu gouverner ak Abdoulaye Wade pendant 8 ans ba sàcc ay milliards yu bari ba jabaram moom kër yu bari ak xaalis bu takk kooku tey mooy fadd di bew di utiliser la force publique xam ngeen ne kooku du gor xam ngeen ne kooku du njiit lu mu wax weddi ko te loolu mënta nekk la loi de l'omerta te dañ koy diingat wax ko ci suñu dëgg penc mi ndax nag lu ëpp tuuru du yàlla du buur un monarque lañ fi gis ndax un président de la République nekkatu fi un monarque moo nekk ci Afrique ou des monarques dañuy fadd di tëj waaye nag dañuy jébbal seeni économie extérieure te extérieur boo ko joxee li nga koy jox day noppi gisut waaye foo dégg seeni wax bari xam nañ ne ñooñu pays yooyu dañoo libre te loolu moo nekk ci suñu réew mii nga xam ne dafa nekk en arrière de 100 ans li fa amoon a kus néew ci démocratie jóge na fi ndax contradiction dafa baax ci ab dëkk séparation des pouvoirs dafa baax ci ab dëkk am njiit dafa baax ci ab dëkk waaye yorunu njiit baadoolo lañu fal ku gore di lañu fal ab saay-saay lañu fal ku amut ay teggin lañu fal ku wisaare di ger di tukki di def yoo xam ne jaaduwut moom lañ fi gis li nga xam ne moom lañ fi gis le mal endémique d'un pouvoir calamiteux nga xam ne pédagogie violente la ciy def te moom lañ gis ci kii nga xam ne sous le règne du négationniste Macky Sall qui n'a rien à envier à Goebbels nga xam ne day érigé wu piteusement ndax moo nekk le maître des pantalonnades et des mensonges cataclysmiques muy kii nga xam ne dafa nekk en chair et en os waaye rebolote day tukki di wisaare di sàcc yaakaar ne moom rek moo war a judd muy kii nga xam ne moo nekk le traître tribaliste menteur professionnel qui se cramponne dans ses litanies indécrottables nga xam ne sa presse servile moo relié sur toute la planète entière ses vérités démentielles nga xam ne lépp ay kàcc la dara du ci dëgg nga xam ne lu mu wax weddi ko fichier électoral bi nanguwu koo leeral di def parrainage di jalgati di def des réformettes yoo xam ne daf koy def ci coobarey boppam ndax dëkk bu civilisé manes ne fee nekk loo xam ne maanaam di utiliser l'assemblage muy assemblée nationale yoo xam ne nekk ñu ay député lañu ñu koy def ci seeni coobarey bopp di seet li nga xam ne mooy les intérêts d'un président de la République xam ngeen ne loolu jaaduwut kooku loolu taxutoon ñu fal ko loolu moo tax dafa bew loolu moo tax may wax ne il faut que ñu réformer impérativement le régime présidentiel
ñu remplacer ko par un régime parlementaire ndax en Afrique le pouvoir est une affaire de famille et de clan te gis nañ ko ci Macky Sall ak ñoom Alassane Ouattara ñoom ñépp ci loolu la ñu nekk waaye ci sunu Sénégal gi une dictature qui tourne à plein régime belle pagaille lañ fa gis de l'immoralité ethnique comme système doctrinaire totalitaire mortifère ségrégationniste à visage découvert usurier intégralement négationniste d'apartheid nga xam ne daay gu jeex beneen daay ñëw nga xam ne sàcckat bii nga xam ne mooy ndey sàcc yi day bëgg a laq c'est parjure cataclysmique yaakaar ne mën naa nax yàlla ak nit ñi te kooku wax dëgg yàlla il faut que ñu def ci des tirs groupés à l'échelle nationale nit ñi génn ci tali bi bind li nga xam ne moo jaadu ndax 5 millions de Sénégalais nga xam ne mëtu ko baadoolo bi bëgg leen a ëpp doole di sàcc di guerre xam ngeen ne réew moomu luñ ko jiiñ moom la ndax ki nga xam ne moo fi nekk di emprisonné à tout vent par sa bassesse et par sa lâcheté dégoulinante nga xam ne day utiliser la force publique di ci abuser di ci ëppal moom ci boppam xam nañu ne bu ñu nekkoon ci démocratie dañ koy traquer ñu traîner ko dans la boue ñu am ne ko à Rebeuss menotte au poignet ndax sa place mësta nekk au palais loolu daal nga xam ne moo fi nekk ndax dafa jëful te dafa mel ni ab dëmm la ndax bu yàlla sàkk mi ngi koy wane te wane ne ko ci sunu dëkk bi ndax ku ñuy jiiñ dëmm génn yeeli lii ci sunu dëkk bi loolu la jiiñ yaa ko def ndax koo xam ne bés bu yàlla sàkk day ger di génne ay millions wala ay milliards di ko distribuer sa bande doy di ko distribuer xam ngeen ne kooku nekkul kilifa ki koo xam ne da nga doon wax ne bu ñu ma élire président de la République damay summi sama casquette secrétaire général nga xam ne gën a laate du fi am kooku dafa kàcc ba doyle te loolu wax dëgg yàlla kenn mënu ko weddi ndax moom dafa jëfurati ndax moom ci boppam moo wax ci suñu digg penc mi ne mu ne dafa bénéficier de privilèges relatifs à sa position d'ancien premier ministre xam ngeen ne ku wax feeñ ku jëf feeñ kooku mooy wane ne kii nga xam ne moo fi nekk dafa nekk un archétype boo xam ne singulier nga xam ne amul patriotisme te amul panafricanisme te amul civisme voilà quelqu'un boo xam ne amul la moindre fibre d'honorabilité peu ou prou ndax ci 2011 ci 2012 da doon def des promesses électorales nga xam ne ci loolu la doon wax guddi ak bëccëg mu def ko ci place de l'Obélisque nga xam ne Macky Sall doon wax ne buñ ko élire président de la République du dugal mukk sa famille immédiate dans la gestion de l'État te loolu kàcce yu mag la ndax li nga xam ne moo fi nekk te loolu gis nañ ko ci Abdourahmane Seck di Omer ci Mansour Faye muy son beau-frère muy le grand frère de Mariam Faye nga xam ne gis nañ ko ci Aliou Sall mi nga xam ne dañ ko catapulté maire de Guédiawaye loolu doyut Aliou Sall le piteux le pâteux ñu jox ko poste yu bari maanaam dafa disposer de plusieurs casquettes ndax dafa nekk administrateur de plusieurs sociétés yoo xam ne ay écran de fumée la nga xam ne buñ ko seetloo ba seetlu ko Macky génn ci Aliou Sall nekk banquier boo xam ne xamoo luy banque te mosoo nekk journaliste ndax journaliste boo xam ne mosoo bind dara te loolu gis nañ ko ci Sahel Aviation bu dem boo xam ne Aliou Sall daf ko domicilier aux États-Unis loolu doyut ñu catapulté ko à la caisse de dépôt et consignation xam ngeen ne loolu wax dëgg yàlla ay kàcc la ndax li nga xam ne moo ci nekk woorkat lan fi gis ndax mbir mi conflit d'intérêt la manifeste nga xam ne Macky day sàcc ay milliards di ko jox mu ciy gere loolu mooy yéen ñi nga xam ne maanaam Macky dañuy wax ne yéen sénégalais yi li ma leen doon wax duma ci def dara waaye nag su ma faloo damay fen te lu ma neex def te ku ma wax dara ma tëj la ci kaso bi ndax fi mu nekk ci loolu la nekk depuis 7 ans loolu mooy les promesses électorales n'engagent que ceux qui y croient te loolu moom lañ fi gis nu fi leneen ndax dëgg mënta nekk ay fen loolu mooy wane ne dañoo mas a nekk ci depuis 7 ans la république bananière des rapines nga xam ne cartélisé di chiffonnier ethnique yoo xam ne une politique contre-productive antinomique à nos valeurs moom lañ fa gis nga xam ne ci koo xam ne day exceller wu ci l'abondance ci ay fen
nga xam des invectives et des insulteurs acclamés des photos de troubles à l'ordre public kooku mooy Macky Sall mi nga xam mooy seen chef te ñoom ñëpp nga xam dañoo nekk des comploteurs menteurs professionnels profanateurs s'accaparent de tout confisquent la démocratie les libertés fondamentales de conscience te ñu ngi siphonné toute l'économie sénégalaise ñu koy partagé avec l'émergence coloniale maanaam di ko pàccoo de façon concomitante à quelques encablures des cirques électoraux qui 2019 addu kalpe foqar ci Macky di ko def dans le secret des dieux waaye nag day leetoo dialogue waaye dialogue de piètre qualité boo xam fichier électoral bi daf koy làq di def ay réformes yoo xam amul benn njariñ dans le sens de la régression nga xam ñi muy tëj mooy ses adversaires politiques nga xam moom moo leen yées fuuf ndax koo xam da nga sàcc ces milliards nekk président de la République pendant 7 ans ñaata milliards ngay war a dépenser ci koo xam amuloo njariñ kenn amuloo njariñ réew mi loo wax weddi ko di tukki guddi ak bëccëg di pêcher à tout vent di utiliser par devers les vieux schémas décriés compatibles aux méthodes de fascistes mu ci def ay combinaison ak combine yoo xam de basse facture nga xam Macky da cee am des arrière-pensées politiques de caniveau waaye ñun ñi nga xam ñoo nekk ci CPC loolu ànduñu ci tey te duñ ci ànd ëllëg waaye tumuranke bii nga xam moo fi nekk nga xam muy la misère galopante endémique nga xam ak le chômage bii nga xam tey la wàllu gën a aay ndax dund bi seer na kenn fajoo tut Macky di tabax di utiliser des milliards yoo xam amulun benn njariñ xam ngeen ne kooku plan Sénégal colonial la kooku wax dëgg yàlla ñaaw na te nun dañ koy dénoncer ndax les coupures intempestives récurrentes du courant électrique xuyi kamaj foo ko takk weesu na ko sans ñu compter nag les factures de complaisance et le manque d'eau potable te ndox mi dafa am plomb ndax ab dëkk su amul courant maanaam su amul courant ndox mi coupé guddi ak bëccëg kooku day nekk une menace réelle pour la santé des populations ndax ku mënta lijjanti sam ndox mënoo lijjanti ce courant boo ne da ngay def un plan Sénégal émergent loolu ay kàcc la te loolu mën sa nekk la loi de l'omerta waaye nag Macky day lato plan Sénégal émergent waaye li nga xam moom lañ fa gis depuis juróom-ñaari at l'émergence coloniale en puissance en continu loolu lañ fa gisuñu fi leneen ndax dëkk yi nga xam dañoo am fayda ñu ne sunu Sénégal gi dafa am indépendance depuis 1960 moo nëy dëkk boo xam c'est le gendarme colonial mooy jàllale la passerelle de télécommunication ndax pays yi nga xam dañoo am fayda su amee des entreprises pétrolières et gazières dañ koy foqar ci nangu ko këf ko duñu tàggu kenn ndax dañoo yilif ci seen bopp ndax lépp loo xam dañ koy def ci seeni coobarey bopp ñu koy def en toute indépendance et en toute conscience sur des bases voulues waaye la servi bii nga xam moo fi nekk dañu tàngal ndax moo doon prôner la rupture waaye tey li nga xam mu loon fi gis la fausse rupture la rupture éclopée ndax day occulter la dépendance dynamique te loolu wax dëgg yàlla mooy wane ne souveraineté amu fi indépendance amu fi waaye nag loolu jaaxalunu ndax la classe politique affreuse du paysage de l'échiquier politique sénégalais dañuy xar mat te dañuy offenser en permanence tous les Sénégalais ak Sénégalaises nga xam ñoom ñëpp dañuy def manifestement des courbettes ndax dañu musuñoo nekk des intellos nga xam c'est des désertiques yoo xam dañuy travestiru di transhumé di transvasé wu piteusement véritablement en abruti dévergondé d'un camp à l'autre à chaque magistrature carambouilleuse nga xam loolu mooy wane ñoom dañoo nekk les symboles de la tartufferie yoo xam seen njëriñu bopp rek ci la ñu nekk ndax poste de nomination tànn sa ba neex ci la ñu nekk ndax mënuñoo jàng te loolu lañ leen nommé waaye ki nga xam moo fi nekk moom it poste de nomination la moo tax mu nekk président de la République ndax nekkul président de la République c'est un monarque boo xam dafa wedd ay kàddoom ci lépp loolu mooy wane tout simplement ñi ànd ñoo bokk jikko te gis nañ ko ci seeni immoralité de bas étage nga xam baadoolo yi ki ñuy saaga tey su faloo boo légee moom la ñuy tuubal di ko raamal di ko tarbiwu nga xam dañ koy def en fonction selon les rétributions financières du moment te loolu la presse am na ci part de responsabilité te nekkatuñ ci presse ndax presse dafa war a nekk
dafa war a jouer son rôle d'avant-garde waaye une certaine servilité très loquace ndax démb seen wax bari woon na waaye dañoo changer seeni carapace nga xam ne dañ koy def ci seeni propre intérêt mal placé loolu moo wane ne li nga xam ne moom lañ fi gis ñoo xam ne nekkuñu presse ndax c'est des corrompus jusqu'à la lie ndax amuñu benn moralité peu ou prou ndax c'est une presse affreuse affluente par son abondance nauséabonde c'est une presse pantouflarde affamée par définition pourrie de la tête aux pieds nga xam ne dañuy tàllal seeni këll di offriru piteusement en se dégonflant à la place publique parce que engraissé ndax dañuy prêter ridiculement le flanc kooku c'est une presse farandole qui tend la sébile se passe de la déontologie professionnelle indispensable nga xam ne seen yoon nekkul ci loolu ndax dañuy piétiner maanaam les traitements objectifs de l'information maanaam dañ koy piétiner maanaam seen yoon nekku ci ndax dañuy cramponné wu ci li nga xam ne moom lañ leen dictal ñuy sëgg ñu leen koy defal le couteau sur la gorge nga xam ne bindatuñu nga xam ne waaye nag en échange da leen di jox des miettes yi nga xam ne dañ leen koo sarax nga xam ne miettes yooyu ñu ngi koy puiser dans les caisses de l'État nga xam ne badolo bi moo koy sàcc te loolu c'est triste et pitoyable honteux même nga xam ne ñoom loolu lañ fi nekk waaye li nga xam ne dafa nekk une première au Sénégal ndax démb seen wax bari woon na ndax li nga xam ne moo fi nekk néew comme ay député ñi nga xam ne ñoo nekk dans le camp de l'opposition dañ leen di considérer comme une minorité mécanique qui s'oppose à tout loolu mooy wane ne bii nga xam ne Macky Sall nekk na fi muy le négationniste farandole nga xam ne le bougre de naissance maanaam affaire fascisme la te ñuy wax loolu ils sont totalement désertiques ndax xamuñu la notion de l'État régalien wala ñoo ko tey ndax seen yoon nekku ci ndax li nga xam ne moo jaadu muy quand le gouvernement gouverne l'opposition normalement par nature dafa war a opposé wu ndax contre-pouvoir ak contradiction sont indispensables dans un État régalien voyez sous Macky Sall ce n'est plus le cas et pour cause ndax kii nga xam ne moo fi nekk di def ay discours yoo xam ne xel mënu koo nangu ndax Macky day tagg le nazisme monétaire maanaam la monnaie coloniale nga xam ne dafa manqué patriotisme te amut civisme te amut panafricanisme ndax Macky dafa déclarer publiquement mu ne c'est une bonne monnaie à garder kooku mooy dafa joxe ay gage te loolu gisoon nañ ko ci 2012 mu yagari di tuubal Nicolas Sarkozy mu koy porter allégeance mu ne ko le retrait des troupes et bases militaires françaises relevait quelque peu d'un nationalisme mal placé dixit le même homme le fasciste muy kii nga xam ne day def bés bu yàlla sàkk l'apologie coloniale ndax wax dëgg yàlla kii kenn mënu ko tàgg boo da tawte ndax badoolo bi moo nekk l'envoyé spécial colonial en Afrique attitré et accrédité à Dakar waaye nag sunu Sénégal gi lu ñu mën a wax dafa mas a nekk un grand pays historique au point de vue du savoir pluriel et de la morale éternelle en puissance waaye nag ni mal da ciy fekk loxo ba waaye li nga xam ne daal moo indi sunu garaawaali gii ndax li koy wane mooy le régime présidentiel ndax le régime présidentiel autorise toutes les dérives nga xam ne ce n'est plus de la démocratie mais du fascisme dictatorial la tyrannie la banditisme d'État la gangstérisme d'État dañuy luubal le pouvoir est une affaire de famille et de clan loolu moo tax suñu dëkk bi suñu réew mi tardé loolu moo tax en Afrique des 14 pays tardé nga xam ne tenu d'une main de fer par des fascistes woorkat foofu la ñu gis l'article 80 bi doon amul feneen ci adduna bi ndax ci nga xam ne moo fi nekkoon di naqar loolu démb buñ ko defoon buñ ko tëjoon ci kaso bi du fi nekk ndax buñ ko réduire au silence ndax Abdoulaye Wade ci jamono jooju il avait toute la latitude mu charcuter ko mu réduire ko au silence waaye defu ko kooku tey dafa bew kooku tey mooy inverser les rôles par sa brutalité boo xam ne mi ngi ñuy invectiver te mu ngi ñuy offenser waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew ñun ñoo ngi dénoncer bés bu yàlla sax la gestion népotique et gabégique du Sénégal par un parti politique une coalition de partis et une famille te doo nga di ngat
bés bu yàlla sàkk l'accaparement des ressources du Sénégal par une seule famille paresseuse ak piccatique ak son clan boo xam ne baadoolo bi ak ay dagam da leen a jox des postes de haute stratégie nga xam ne mbir moomu bu ñu ko seetloo ba seetlu ko jàngat ko gëstu ko mbirum corporatisme la ethnique sans éthique ni équité mu jox leen ndomboy tànk yu kawe dans toutes les structures de l'État comme si les compétences et les expériences bidonnées des CV yoo xam ne se mesurent exclusivement à l'aune des mêmes patronymes particuliers ndax tey jii la wàllu gën a aay loolu mooy wane tout simplement que ne kii nga xam ne moom la ñu catapulté au sommet de l'État par suñu étourderie manifeste généralisée à l'échelle nationale moom dafa am la conviction surréaliste du négationniste muy kii nga xam ne muy Macky Sall qui foule du pied les libertés fondamentales de conscience et les affaires de la cité muy ki nga xam ne lu ñu mën a wax dafa mas a nekk le traître en chair et en os qui le prouve matériellement sur le terrain du crime par sa petitesse d'esprit veuille que la démocratie et les postes octroyés se conçoivent exclusivement à l'aune du bazar de la consanguinité ethnique et à la proximité de l'idolâtrie représentée par le binôme de mystification ethnique idiocratique te loolu du ma taay di ko wax kon yéen gor yi ñoo ngi leen di ñaan ngeen di ñëw di fraterniser ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew ndax sunu Sénégal gi buñ ko bëggee changer mën nañ ko ndax sunu Sénégal gi moo ciy gagné keneen du ci gagné ndax quand nous voulons nous pouvons changer radicalement sunu Sénégal gi dans le sens des progrès immenses exponentiels ndax ensemble tout est possible toutes les ressources humaines mi ngi fi li fi manqué kay mooy booloo am booloo ndax bu ñu fexee ba nga xam ne ñi wor suñu réew mi ñoo gën a tuuti fuuf ndax yaakaar nañ ne su réew mi dana jëm ci kanam il faut que ñu inverser affaire boobu ndax bu fekkente ne bii ne ñiy war suñu réew mi ñoo ëpp fuuf la majorité kon ñu doonoo alko te loolu il faut que ñu dindi ko fii te ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew bokk nañ ci porte drapeau étendard yi nga xam ne dañoo bëgg suñu réew mi di évoluer dans le sens des pays émergents nga xam ne ñoom moom seen bopp ñoo yilif seen bopp ñooy doxal lépp ci seen coobare bopp duñu tàggu kenn ndax kenn yilifu leen loolu moo tax notre rajo Sunu Kër FM bi nga xam ne dafa mas a nekk la rajo panafricaine nekk ca Los Angeles muy sunu rajo exceptionnel bu mag bi de renommée internationale sunu rajo bi su fi amutoon àdduna tukki ndax toute critique minime soit-elle maanaam benn koo xam ne yëkkati nga sa kaddu di diingat wala di critiquer le traître encombrant kooku il est passible de prison ferme de presto illico nga xam ne dañ koy defal mandat de dépôt waaye nag les badoola politicards paresseux nga xam ne ay mercenaires lañu alimentaire ñoom dañuy dund lu dul sur l'épaule de la République ndax dañoo yore seeni këll di tàllal seeni loxo nga xam ne di tarbiwu sàcckat bu mag bii nga xam ne workat bu mag la te dafa fuu te dafa bew ndax day bànneexu ci pouvoir bi ñu koy tresser ses éloges imaginaires xam ngeen ne un fonctionnaire si riche n'est jamais synonyme de patriotisme te kooku moo wane ne kii ni muy doxalee suñu réew mi day seet xajj ak seen loolu mooy wane ne kii waratuñ ko fal ndax buñ ko falee nag day nekk une malédiction boo xam ne su boobaa ñooy tooñ suñu bopp ndax nekkut kilifa te nekkut njiit ndax dafa nekk un indigne chef de parti politique cliniquement clanique te wane ne ko ci suñu digg penc mi loolu nag wax dëgg yàlla il faut que ñu corriger suñu tir ci 2019 incha allah waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew ñun dañoo considérer ne suñ Sénégal gi il faut que ñu changer ko ñu teg ko dans la bonne direction ndax ñu indi fi maanaam loo xam ne day avancer suñ réew mi ndax il faut que ñu fexe ba nga xam ne que nous soyons maîtres de notre propre destin ndax ci loolu rek la suñu Sénégal gi mën a retrouver sa dignité ak sa plénitude ak son rayonnement boo xam ne moo koy def librement sur des bases voulues ñu def ko à l'instar des nations émergentes ndax du ma taay di ko wax hier comme aujourd'hui depuis 14 ans notre radio sunuker.com dafa nekk
à l'avant-garde et à la pointe du combat juste et pour l'émergence du Sénégal debout et fier de l'être ndax su rajo bi mës ta nekk ci les chantiers battus ndax su rajo bi bés bu yàlla sàkk day proposer du neuf ndax su rajo bi day briser les tabous te su rajo bi day bousculer les idées reçues te su rajo bi day innover ndax su rajo bi day populariser la démocratie ndax su rajo bi mës ta nekk ci les conventions surréalistes de l'établissement ndax su rajo bi bés bu yàlla sàkk dafa mas a nekk dans sa trajectoire révolutionnaire qui évolue dans le bon sens des valeurs et des progrès immenses, exponentiels, salutaires et indispensables pour que nous soyons capables d'assurer le destin de notre pays sur des bases voulues en toute indépendance et en toute conscience et en toutes circonstances. Loolu la góor yi wax ci sun rajo bi ci loolu la nekk ndax qu'on le veuille ou non, n'en déplaise aux thuriféraires pestilentiels, notre média est devenu un phénomène de société qui reste le seul à aborder librement les sujets les plus variés qui sont considérés comme la loi de l'omerta, en particulier la gouvernance politique, bancale, ethnique, que les médias serviles du service public et privé nga xam ne lu ñu mën a wax ndax kenn mënu leen a tàgg ba da tawta ndax dañ leen di jënd comme ay xaar ndax dañoo mas a nekk des instruments alimentaires politiques monopolisés par le pouvoir calamiteux tortionnaire te gis nañ ko ci seeni silence coupable ndax amuñu civisme te amuñu patriotisme waaye nag suñu rajo bi mooy compenser seeni ndëngte ndax suñu rajo bi bés bu yàlla sàkk day def des innovations multiples tant par la qualité des informations qui sont publiées sur notre site sunuker.com que par les analyses pertinentes des sentinelles sénégalaises yi nga xam ne ñu ngi koy def à travers ci sunu rajo FM bi nga xam ne sunu rajo sunu kër moo nekk l'avant-garde du civisme et du patriotisme te loolu bu ñu ko seetloo ba seetlu ko noo ngi koy def en toute humilité ndax loolu dafa nekk une exclusivité de notre site sunuker.com bi nga xam ne moo nekk la première radio panafricaine nekk ca Los Angeles de renommée internationale ci Los Angeles maanaam ci Californie te maanaam mbir moomu bu ñu ko seetloo ba seetlu ko vous ne trouvez nulle part ailleurs de telles informations capitales utiles les plus importantes si diverses et variées par leur qualité yoo xam ne surtout nag celles qui relèvent incontestablement de la géopolitique ndax day contraster parfaitement avec la platitude manifeste de la servilité en place ndax ñooñu dañuy embellir pour exister le bilan chaotique du négationniste ethnique révisionniste dont l'immoralité malodorante sans égal, exceptionnelle et substantielle à son ADN. Évidemment, il n'y a rien d'étonnant de la part d'un professionnel menteur en la matière qui ment plus qu'il ne respire. ndax sunu Sénégal gi du ma taay di ko wax sunu Sénégal gi du ma sa génn ci la pénombre ak ci jéppier infernal bi nga xam ne ci la ko baadoolo yi nekkee nga xam ne seen chef mooy Macky Sall nga xam ne ci ndëngate la nekk depuis 7 ans. Il faut que ñu régler son compte et puis ñu régler le compte des autres traîtres yoo xam ne maanaam avec sa bande douaille nga xam ne ñoom ci loolu lañ nekk ndax dañ leen di aligner tous ñoom ñëpp amuñu kersa te amuñuy teggin dañuy sàcc waaye nag en échange dañuy rendre des services yoo xam ne qui n'ont pas leur place dans notre pays waaye nag su rajo bi mooy mottali seen i ndëngte ndax su rajo bi góor ci nekk ci dëgg la ñu nekk ndax su rajo bi maanaam un panel d'intellectuels d'hommes et de femmes ñoom ñëpp dañoo mas a nekk de gros calibre yoo xam ne qui sont très doués en matière grise ndax dañuy exprimer mu en toute connaissance de cause et en toute indépendance nga xam ne dañuy démontrer magistralement seeni capacité intellectuelle ndax ñoom ñëpp dañoo nekk des têtes bien pleines ndax dañuy décortiquer di analyser l'actualité politique de faire part aussi de leur expertise sur les produits toxiques, chimiques, notamment les faits divers scientifiques, sanitaires, sociaux, religieux, politiques, sans oublier les incivilités patentes dont sont coupables les politicards véreux qui ont failli à leur mission régalienne. ndax dañoo ubbi la boîte de Pandore à certains citoyens par leur manque de conscience nga xam ne dañuy soulager wu publiquement aux abords des bâtiments te loolu bu ñu ko seetloo ba seetloo ko c'est à l'image de nos politicards alimentaires nga xam ne désertiques moo tax ñoom it ñu nekk ci seeni anarchie kon soyez donc plus nombreux ngeen di déglu gor yi wala ngeen di bokk ci waxtaan yi wala ngeen di yore seeni xalima di ko publier
ci à travers ci sunu site sunuker.com nga xam ne sunu rajo Sunuker FM moo nekk la première rajo panafricaine nekk ca Californie muy sunu rajo exceptionnel bu mag bi de renommée internationale ndax moo nekk la rajo populaire qui reste l'éternelle cheville ouvrière des sentinelles sénégalaises aux vérités implacables, aux bras d'acier, inachetables et qui font constamment preuve d'analyse pertinente, sans complaisance, ne souffrant d'aucune ambiguïté sur la chose publique au Sénégal. muy sunu Sénégal gi nga xam ne bés bu yàlla sàkk soo xoolee actualité bi politique bi day bari ndax day senn te day siit ndax day gën a marqué wu de plus en plus nga xam ne mënu noo wax lépp dañuy seet li nga xam ne mënuñu ko ñàkk bañ a wax ñu wax ko ndax bu ñu bëggee wax lépp duñ ci génn waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew sunu principe ci sunu gis-gisu démocratie il faut que nous unir, rassembler autant de patriotes sénégalais et sénégalaises autour d'un idéal commun. Pour cela, il faut que nous indiquions une détermination, un patriotisme, un civisme, un khalat bu rafet, ku nek indi ci sa khalat bu rafet, manam ñu indi ci la démocratie participative à l'échelle nationale. Li nga xamné mënta ñak muy la volonté politique, muy la clé de voûte. Nga xamné pour sunu Sénégal gi mën nek le phare de la démocratie, plein développement économique, politique, militaire am fi sunu Sénégal gi du jëgaani fenn di aar ay frontières am ak ay marchandises am maanaam la liberté des biens et des personnes waaye loolu amu fi ndax ku lay dimbali day ëmb sa sangal te loolu jàngkat bu mag bi nga xam ne moo fi nekkoon bind na ko ci téere yu bari waaye baadoolo yi li ñu bëgg mooy ndax ay saay-saay lañu bëgguñu réew mi waaye nag avant ñu nekk ci pouvoir bi dañuy dige waaye li ñuy dige duñ ci def dara loolu moo tax suñu réew mi alku ndax dañuy préférer di signer des accords de défense bidon ndax wóolatuñu armée bi loolu moo tax ñu koy def te jàngkat bi fi nekkoon nga xam ne téere yi du jeex guddi du jeex bëccëg nga xam ne jàngkat bu mag la muy Cheikh Anta Diop le visionnaire hors pair, l'éternelle figure de proue charismatique, le gros calibre, homme d'honneur, le kamit panafricain. Doron Massoarne, l'Afrique doit opter pour une politique de développement scientifique et intellectuel et y mettre le prix. Sa vulnérabilité excessive des 5 derniers siècles est la conséquence d'une déficience technique. Le développement intellectuel est le moyen le plus sûr de faire cesser le chantage, les brimades, les humiliations. L'Afrique peut redevenir un centre d'initiative et de décision scientifique au lieu de croire qu'elle est condamnée à rester l'appendice, le champ d'expansion économique des pays développés. Voyez, badolay lolo duñ ko gis ndax sunu Sénégal gi duma tay di ko wax il faut que ñu changer le régime présidentiel totalitaire nga xamné totalitarisme la nekkul démocratie ndax le régime présidentiel est totalement illégal sur le plan politique et juridiquement ndax amul defuñu ci référendum populaire bo xamné dafa am l'approbation généralisée des Sénégalais amul Senghor moko fi indi te koku c'est un foutoir ndax mbir mi nekkut suñuy intérêt kenn nit la ak sa famille te loolu il faut que ñu jëlé ko fi loolu moo taxoon Senghor def au coup d'état nga xam ne tubaab bi ñoo làqutoon ci ginnaaw loolu moo fi nekk te loolu dafa nekk notre combat légitime kon il faut que ñu réformer le régime présidentiel tel qu'il est conçu chez les nègres de service ñu remplacer ko par un régime parlementaire ndax moo gën a jaadu bu ñu ko defut day masa nekk lu dul un coup d'épée dans l'eau kon il faut que ñu tabaxaat suñu dëkk bi remodeler waat ko ñu indi fi des principes démocratiques et des institutions fortes, inviolables, respectées par l'ensemble des patriotes sénégalais et sénégalaises imbus de la fibre d'honneur. Nous avons fait une gouvernance irréprochable et un état de droit. Si nous fait un régime parlementaire, le président de la République n'est que un symbole. Mais ce que c'est notre tâche primordiale. Il faut que nous créions nécessairement les conditions obligatoires pour une gouvernance politique, économique, saine, financière, transparente, les seuls intérêts nationaux légitimes, incessibles de la nation sénégalaise. Pour toutes ces raisons, il faut que nous ayons de véritables sentinelles sénégalaises impartiales, charismatiques. Pour nous, il faut que nous cultivions le patriotisme, la démocratie
la justice sociale, l'éthique, l'équité, l'unité nationale am fi sécurité am fi sans lesquelles dara du mën a xew te li nga xam ne mënta ñàkk te du ma tay di ko wax te gor yi ci la ñu nekk ndax ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew il faut que nu nu mën a def nu jafanduku ci maanaam il faut que ñu rehausser l'étendard de nos valeurs pour cela nag nous devons nous inspirer et puiser dans le trésor inestimable de nos valeurs hommes d'honneur yi nga xam ne jàngkat sufi yu mag lañu dañoo mandu ñu tëdd ci sunu dëkk bi ñu jàngale seen xam-xam ci sunu université yi ci sunu collège yi ak ci sunu daara yi ak ci sunu école primaire yi te bu ñu fàtte aussi Lat Dior Ngoné Latyr Diop le héros national nga xam ne le grand résistant hors pair de classe exceptionnel nga xam ne qui combattit farouchement l'armée coloniale pendant 24 ans malgré la supériorité numérique des envahisseurs te keneen ku ko defoon fàdd nañ la bala moo am at wala ñaari at te bu ñu fàtte aussi ñu sukkandiku ci xam-xamu maanaam les gros intellectuels de la trempe de Cheikh Anta Diop ak Mamadou Dia que sais-je encore ndax borom xam-xam yi bari na fi ñàkku fi kon il faut que ñu cultiver fi le civisme chez les populations ndax le civisme dafa nekk le réflexe décent de tout citoyen responsable qui a sa place dans la société ndax le civisme day impliquer le savoir-faire et la civilité lorsqu'il s'agit de la chose publique ndax en tant que citoyen à part entière soo amee ay droits da nga waram ay devoir waaye classe badolo bi muy Macky Sall yaakaar na ne ay droits rek la am ndax un fonctionnaire si riche n'est pas synonyme de patriotisme loolu moo tax ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement au Sénégal xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew bokk nañ ci l'avant-garde des consciences yi nga xam ne dañoo bëgg a yee nit ñi sur la chose publique ndax ku yore sa kër kenn du la war a wax dara waaye mënoo yore alal réew mi di ko pàccoo di ko sàcc te ne kenn du ma war a wax dara kooku ab saay-saay moo koy def ku beew moo koy def koo xam ne faalewut réew mi moo koy def un caniche moo koy def loolu un bouc de naissance un berger colonial ci loolu la nekk ndax démb compté wut tey jii mooy compté muy kooku nga xam ne day utiliser bés bu yàlla sàkk par devers mu utiliser la force publique xam ngeen ne kooku mësta nekk un patriote waaye c'est un tyran un traître déclaré te loolu wax dëgg yàlla noo ngi ci def une vaste campagne de sensibilisation massive boo xam ne dañoo fexe dañoo bëgg ba nga xam ne su fekkente ne bii ne élection am na citoyen sénégalais ak sénégalais fu mu mën a nekk dafa war a armé wu de son bulletin de vote seet ki nga xam ne kenn musu koo tuumal ci dara te dafa set wécc biiram set na nu seet ginnaawam ak biiram lépp ànd nekk benn kooku ñu wateel ko librement en toute conscience et en toute indépendance mu seet ki nga xam ne mooy défendre l'intérêt général ñu wateel ko waaye du ma taay di ko wax sàcckat bu mag bii nga xam ne ay carte moo tax mu faaliwu démb ndax ay carte du ko fi jële ndax warkat bu mag la leneen moo ko fi jële maanaam il faut que ñu utiliser la force publique muy kii nga xam ne face aux réfractaires à la démocratie nga xam ne day addu kalpe di foqar ci ndax chez les nègres de service le suffrage universaliste du leen fi jële ay saay-saay lañu waaye nag dañuy indi des observateurs douteux blancs bon teint mel ni maanaam te loolu day dëggal li nga xam ne moom la Cheikh Anta doon wax parce que Cheikh Anta doon wax ne la vérité sonne blanche te loolu moo fi nekk kon il faut que ñu génn ci nos armes conventionnelles maanaam parce que un dictateur ay carte du ko fi jële lenn moo ko fi jële ndax en Afrique des félons et des tyrans affaire u scrutin dafa nekk lu dul une simple formalité administrative maanaam l'issue des scrutins de pacotille ñu ko jouer toujours dans la cour des voleurs en bande organisée loolu moo tax may wax toujours ne sunu Sénégal gi mënta échapper vraiment aux contingences mondiales obligatoires spécifique à chaque peuple ndax sunu Sénégal gi mën a assouvir son propre destin ndax mu mën a opérer une véritable rupture totale à l'instar des grands pays yi nga xam ne kenn du leen jàttan te loolu notre rajo Sunu Kër FM bi nga xam ne moo nekk notre rajo panafricaine nekk ca Californie muy sunu rajo exceptionnel bu mag bi sunu rajo bi moo nekk la rajo la plus crédible par son patriotisme actif ndax sunu rajo bi dafa am des qualités exceptionnelles ndax la qualité est avant tout un état d'esprit qui vise à l'excellence yokkute am fi ci jëf ci jikko woon ko askan wi bu leer naññe te loolu la sunu rajo bi am ak góor yi nga xam ne ñoo nekk les sentinelles sénégalaises qui s'expriment librement en toute indépendance et en toute conscience sur des bases voulues ndax ñooy compensé par seeni esprit alerte la bassesse et la médiocrité
d'une certaine classe politicarde, plutocrate, multimilliardaire des raccourcis politiques. Les sentinelles sénégalaises qui s'expriment librement à travers les ondes de notre radio sunuker.com, nous avons une logique crédible, patriotique, nationaliste bien placée qu'elle distille dans les consciences sénégalaises pour que sunu Sénégal gi aille de l'avant. Ndax sunu Sénégal gi top ci grande nation émergente yi nga xamné ku leen togn ñu diggalé ko yow bam saf-saf. Ndax gor yi nga xamné ñoy wax ci sunu radio bi ndax sunu radio bi wax deug yalla dafa nek historiquement et présentement la référence exemplaire et à la différence d'une certaine servilité achetable de référence s'accommode mécaniquement et hystériquement par la désinformation et la manipulation nga xamné ñom dañuy agir lu qu'au doigt et à l'œil du régime capitulaire négationniste et de son chef menteur professionnel en place, le valet, le caniche de l'Occident. Lol mom fi gis ndax deug mënta nek ay fen ndax notre radio sunuker.com, fidèle à elle-même dans sa ligne éditoriale qu'on lui connaît, reste plus que jamais le rempart de la démocratie réelle qui porte par excellence la marque du support médiatique sénégalais, le plus libre pour son indépendance plausible par rapport à un exécutif corrompu, juge et parti, impulsif et qui dicte sa propre loi arbitraire au nom de la tyrannie pour faire taire toute voix discordante des opinions libres. Ndax gor yi nga xamné ñoy wax à travers les ondes de notre radio Sunuker ñom ñoo nek fi ñoo nek ndax ñoo nek à l'endroit ndax dañuy wax ci kaw et publiquement ce que les minables politicards pensent tout bas par leur insuffisance criarde. Ndax dañuy yoré seeni keul ak di talal seeni loxo nga xamné di tarbiyu sàcckat bii nga xamné jubut te workat bu mag la te dafa fuuy te dafa bew muy ci nga xamné day bànneexu ci pouvoir bi di tukki di wisaare di ger di ko daganal ñukoy tresser ses éloges imaginaires ndax un fonctionnaire si riche n'est pas synonyme de patriotisme te kooku nekkul kilifa waaye dafa nekk un indigne chef de parti politique cliniquement clanique indigeste wane na ko ci sunu digg penc mi ndax gor yi nga xamné ñoy wax à travers les ondes de notre radio Sunuker nek ñu fi rek di critiquer wala di ŋàññi wala di sanni seeni xeer nga xamné di wax lu leen neex ndax bés bu yalla sak dañu bëgg jubanti sun réew mi ndax sun réew mi kenn du ko yilif dara ci lu néew ko bari ndax sun réew mi dafa wara mom bopam ndax 60 ans ba nëgëni Sénégal nek sous la coupe réglée de l'extérieur manam du gendarme colonial golo du bay babu di dundé ndax li nga xamné dal mom la fi gor yi bëgg gor yi dañuy proposer toujours des solutions pérennes, concrètes, tangibles, idoines yoo xam ne dañ fay bëgg tabax un véritable Sénégal émergent totalement opposé à celui des menteries inflationnistes fascistes ndax sentinelles sénégalaises yi nga xam ne ñoo nekk fi ñu nekk amu ci kenn koo xam ne am nga complexe lu néew ko bari ndax ñoom ñëpp li ñu xalaat dañ koy wax ci suñu digg penc mi ndax ñoom ñëpp dañoo am un savoir-faire, un savoir-être, un savoir productif actif yo xamné wax deug yalla kenn du ko werante kon nak tay dañu ñëwaat ci waxtaan wi ndax daanaka mas nañ ko ciof rek kon la République du Sénégal 2 points ou le paradoxe d'une appellation grotesque ndax li tax ma wax ko dama ko sétlo ci histoire bu Sénégal et de 14 pays soumis francophones surtout ndax au lieu que ñu tuddé Sénégal la République sénégalaise telle la France et les autres pays dañ naan la République du Sénégal ñoko tay parce que boo nee la République sénégalaise wolof lañuy wax ndax wolof mo nek la langue populaire la plus parlée motax ñuy daganal mbir mi nga xamné du leer comme ça ñu indi yenen langue manam benen paradigme te lolu dañ ci ñëw tout à l'heure manam l'appellation biscornue, étrange, saugrenue, nous laisse pantois et nous donne la chair de poule par son caractère bancal, ordurier même. Nous n'avons pas réellement des élites visionnaires, pensantes. Nous n'avons pas des élites libres. Yo xamné dañoo am l'esprit alerte. Ndax amuñu des dirigeants altruistes dévoués à la place qu'il nous faut et à l'endroit. Voyez, manam nekkuñu ñoo xamné dañuy plaider loyalement pour la cause et les valeurs de notre pays, le Sénégal. Waye li nga xamné mom lañ fa gis moy une sarabande désertique yo xamné ñom amuñu benn culture patriotique te amuñu la moindre fibre d'honneur. Waye dañu nek un cartel de mercenaires en chair et en os nga xamné ñu koy prouver matériellement sur le terrain du crime depuis 1963
à nos jours nga xam ne lu jiw wa jeexut jógu fi ndax loolu kat lan fa gisuñu fi leneen ndax dëgg moom lan war a wax li nga xam ne daal moo ci nekk qu'on le veuille ou non le plan Sénégal colonial maanaam dafa nekk buñ ko seetloo ba seetlu ko dafa nekk un label de la régression boo xam ne qui devient un foutoir grossier porte incontestablement le symbole de la malgouvernance désastreuse waaye kooku il faut que nous arrêté ko ndax kii nga xam ne moo yoreen am dëndam di tëgg pël yi sarxole wala fi di tëgg mu ne rupture totale moom day def leneen ndax day bànneexu ci pouvoir bi ndax dafa bew ndax bi pënduwuree wax dëgg yàlla gis nanu te gis nañ ko ci maanaam le conseil économique social et environnemental moo nëy ndax moo nekk l'habitacle boo xam ne qui est devenu un gouffre financier, une armée de déchets toxiques comme tant d'autres engences superflues. De kooku ce n'est guère une institution tant s'en faut loin de là waaye dafa nekk un masque de théâtre voire même une machine toxique pour caser la sarabande alimentaire alignée clientéliste corrompue de la tête aux pieds loolu lañ fa gis plus de 120 000 personnes yoo xam ne qui sont bons à rien pour ne rien faire te loolu gis nañ ko ci Macky Sall nga xam ne lu mu wax weddi ko ndax Macky moo nekk l'égoïste le singulier Machiavel ne travaille que pour lui-même pour ses propres intérêts s'adjuge indignement le guichet automatique et le renégat du mal du siècle au Sénégal est devenu par la force des choses le monarque de la déconfiture par son abondance des décrets démentiels nga xam ne des postes de nomination ne de ko bandung hystérique biscournu décrié et pandémique boo xam ne dafa am des orientations ak des connotations ethniques en continu sévice de plus belle que jamais en sus des placements des mêmes patronymes particuliers d'un village entier loolu mooy wane ne décidément la rupture muy le plan Sénégal émergent pour Macky Sall maanaam mbir mi dafa nekk une grosse arnaque d'un banditisme d'État ethnique ndax qui peut compter les postes de nomination ethnique qui obéissent à la marque digitale électoralement basse voilà loolu la maanaam est-ce que maanaam ce qui est bon pour Macky Sall n'est pas bon pour nous loolu la Macky Sall di waaye comme buur lañu fal moo tax mu koy def ñu koy jox une caisse blanche muy muy fuuy un régime présidentiel qui tourne à plein régime nga xam ne c'est un foutoir dictatorial nga xam ne amul benn référendum buñ ci wate ci Sénégal def ko waaye ñii nga xam ne ñooy candidaté amul ci kenn koo xam ne yaa ngi koy dingat parce que dañ cee bëgg a jariñu kon ñoom maanaam opposition bi il faut que ñu corriger seeni tir wala dañoo ñemew li ñuy wax ndax loolu moo fi am ndax mën kenn ku bëgg akara da nga ñame kaani ndax ki nga xam ne muy le personnage curieux mësta répondre d'un iota à nos attentes pressantes ni à la demande sociale criarde waaye nag préfère s'engraisser lui-même en arrosant aussi son clan ak ñi nga xam ne ñoo koy parrainer et qui sont venus de l'extérieur nga xam ne tey ji la wala gën a aay loolu mooy wane tout simplement ne les platitudes manifestes des prétendues infrastructures farfelues, improductives, inutiles, décriées, inopportunes, ñooy plomber l'avenir de notre pays, le Sénégal. boo xam ne mbir mi bu ñu ko seetloo ba seetlu ko nii Macky Sall di doxale c'est une question d'insalubrité politique toxique boo xam ne finalement day obéir à des critères abscons électoralistes de piètre qualité ndax socialement politiquement et économiquement rien ne tient si ce n'est la régression permanente waaye nag kooku jaaxalunu ndax le fourbe day dépenser sans compter des milliers de francs CFA à la seule fin de se faire réélire piteusement nga xam ne et peu importe que le mal social perdure il n'en a rien à cirer car ce qui l'intéresse de prime abord c'est son propre pouvoir calamiteux ethnique loolu la ndax li nga xam ne moom lañ fi gis ndax li fa amoon ko suñu jóge na fi ndax les hôpitaux tels le Dantec nga xam ne dafa nekk l'hospice de l'indigénat et les dispensaires sont tous devenus des mouroirs à ciel ouvert à l'indifférence quasi générale puisque les plateaux techniques manquent de soins et de tout pendant ce temps l'argent coule à flot et pour qui waaye nag le félon en place s'en fout de tout éperdument nga xam ne affaire santé yoonam nekku ci ndax day fouler du pied les fondements d'un état régalien
ndax Macky dépense sans compter, voyage à tout vent sans scrupule waaye nag chaque fois que muy voyager inutilement day arnacher ouvertement une délégation farfelue nombreuse à travers la planète entière kon di réélire le pilier mu ki nga xam ne dafa mas a nekk le lâche faussaire né muy ki nga xam ne dafa mas a nekk l'homme à la surcharge pondérale muy ki nga xam ne ci aw turam wuñ ko gën a xamee mooy Macky Sall le référent de la France-Afrique qui utilise mécaniquement et automatiquement la force publique buñ ko falaatee nag day nekk une faute politique inexcusable waaye li nga xam ne moo gën a gaaw maanaam le chemin le plus court est forcément le plus rapide puisque nous avons affaire à un imposteur déclaré. Il ne sert à rien de courir, il faut partir à point. waaye li nga xam ne moo ci nekk ki nga xam ne muy le fourbe qui est au sommet de l'État sénégalais vassalisé jusqu'à la lie est devenu un négationniste en chair et en os ndax Macky moo nekk le prestataire de service des intérêts mercantilistes impérialistes que grâce à l'esclandre de ces milliards de francs CFA yoo xam ne qu'il a volé honteusement dans les raccourcis politiques ndax moo doon plastronné la rupture kooku danoo def un faux bond en continu nous a tourné le dos te moo ko tey ndax moo doon prôné rupture waaye li nga xam ne moom lañ fi gis une fausse rupture au nom d'une gouvernance ethnique maquillée c'est le socle de la politique culturelle à sens unique maanaam de tout autocrate digne de son rang muy Macky Sall qui est par définition le référent du capitalisme nga xam ne day plaider pour la cause et la pérennité du colonialisme offensant waaye nag que voulez-vous ce n'est pas étonnant d'autant plus que la platitude politique du nègre de service en place mooy freiner durablement le développement de notre pays le Sénégal kooku mooy créer absolument maanaam kooku suñu Sénégal du mas a nekk un pays émergent waaye il suffit tout simplement ñu utiliser 10% de l'énergie solaire ou éolienne kooku rek doy na ndax ñu mën a alimenter tout le Sénégal et tout le continent ba mën koo jaay ci bitim réew et à l'échelle planétaire internationale waaye baadoolo yi bëgguñu ko dañuy dañuy bëgg ku leen di wommat ndax experts yi mi ngi fi ingénieurs yi ñi ngi fi ils sont même formés dans les mêmes universités européennes waaye nag que voulez-vous ndax un marché de dupes et d'escroquerie moo fi nekk ndax sunu Sénégal gii nga xam ne dañ koo séntu woon ci gileem mu wàcc ci mbaam sunu Sénégal gii plus qu'hier n'échappe pas au dictat des marchands de dupes maanaam les plans structurels de la Banque mondiale et du FMI nga xam ne ñaari kii yooyu dañoo nekk des institutions financières capitalistes nga xam ne présumés pourvoyeurs des organismes internationaux nga xam ne bu ñu la lebalee dañ ciy indi des taux d'intérêt exorbitants nga xam ne kan moo koy fay le contribuable sénégalais davantage agenouillé waaye ki nga xam ne yoonam nekku ci parce que xam na ne du ko fay ndax dige fen la war a nekk loolu moo wane ne la poursuite effrénée des emprunts obligataires nga xam ne des milliers de francs CFA dans les officines internationales finalement bu ñu ko seetloo ba seetlu ko dafa mel ni que ñoo ko tey ndax dañoo bëgg a jouer pleinement les prolongations coloniales nga xam ne ndax ñu mën a continuer les pillages systématiques d'exploitation et d'oppression du système capitaliste nga xam ne par le gendarme colonial surtout tax ndax loolu jàgg naa ko martelé li nga xam ne moo ci nekk les politiques générales des gouvernements africains s'inscrivent toutes parfaitement dans les logiques dynamiques de dépendance systématique depuis les indépendances purement formelles il n'y a rien qui tienne ndax li nga xam ne moom leen fi gis sans discontinuer depuis les parodies d'indépendance l'Afrique au sud du Sahara très invulnérable nga xam ne mooy offrir maanaam le terrain de prédilection favorable des groupuscules armés nga xam ne des terroristes boo xam ne finalement bu ñu ko seetloo ba seetlu ko kooku cela résulte tout simplement de l'incapacité notoire des dirigeants africains à sécuriser les populations par des moyens aériens très sophistiqués nga xam ne capables de surveiller de près et de loin ces bandes armées à l'échelle continentale africaine waaye la sécurité de l'Afrique dépend exclusivement de la volonté politique waaye seen yoon nekku ci évidemment Macky moom lay def ndax dige fan la war a nekk ndax Macky nee na def fi Sénat waaye li mu def moo gën a garaaw ndax dafa supprimer Sénat bi waaye daf koo remplacer par le conseil
économique social environnemental ak HCCT boobu nga xam ne un acronyme nébuleux mu teg ci boppam Tanor Dieng te loolu wax dëgg yàlla loolu mooy le recyclage des déchets toxiques addu kalpe foqar ci te Ousmane Tanor Dieng mësta gagné ci dara waaye nag loolu moo xew ci suñ réew mi ndax loolu moo ne le miracle n'aura pas lieu sous Macky Sall maanaam le changement ce n'est jamais sous Macky Sall ndax Macky tant que mi ngi fi changement du fi am bitim réew rek lay liggéeyal ndax Macky moo nekk le braqueur électoral qui toujours fidèle à lui-même ne changera jamais maanaam son fusil d'épaule nous devons le virer à tout prix et ne jamais attendre février 2019 ndax mbir mi bu ñu deful ndànk defuñu ci vigilance mbetteel dana ci am te man loolu laa gëm ndax chez Macky la politique de la transhumance du capitulaire caniche de l'Occident est source de trahison, d'archaïsme, de cannibalisme politique et d'anarchie des consciences abîmées ndax Macky ci la dëkk guddi ak bëccëg li nga xam ne moo fi nekk maanaam ci depuis 7 ans maanaam ci Afrique ndax loolu moo fi nekk maanaam la maturité des masses populaires consiste en leur capacité de reconnaître leurs propres intérêts, mais cela présuppose une certaine compréhension du processus de production et de distribution des biens. La capacité d'un peuple de se gouverner démocratiquement est donc proportionnelle à son degré de compréhension de la structure et du fonctionnement de l'ensemble du corps social. te kooku l'écrivain Kostler Arthur moo ko doon wax ndax loolu moo fi am waaye li nga xam ne daal moo ne ci suñu dëkk bi le despote bii nga xam ne maanaam li nga xam ne moo ne ci suñu dëkk bi la république ethnique bananière des proxénètes dignes de nga xam ne tëj kaso ger sàcc fen di luubal sunu xaalis bi maanaam di seet xajj ak seen di beral loxo voilà ce à quoi joue le berger colonial muy ki nga xam ne dafa mas a nekk lu nu mën a wax le voyou depuis le 25 mars 2012 ñu fal ko par suñu étourdi généralisé à l'échelle nationale ndax en Afrique la plupart des seigneurs de guerre pantouflards takrip guignols se métamorphosent publiquement de plus en plus en tyrans bridés, ferrés, incorrigibles et tous alignés par le même gendarme colonial sont nécessairement des fauteurs de troubles à l'ordre public pour avoir eu le culot et l'outrecuidance d'éliminer leur adversaire immédiat dans la course présidentielle, alors qu'eux-mêmes sont plus coupables que ceux qu'ils accusent de s'être enrichis. Madame Birmi de jéggi dayo. Madame Birmi, madame, c'est un renversement de situation. Vous voyez, dans le cas de figures au Sénégal, comme nous traitons avec les seigneurs, toutefois, des élections, madame, des scrutins démocratiques et transparents, le larbin sénégalais, en l'occurrence Macky Sall, sera éliminé de facto dès le premier tour, sans autre forme de procès. Oui, malheureusement, ce sera une chimère que de croire à des élections présidentielles libres et apaisées. Madame Mbettel dana ci am ndax li nga xam ne moo fi nekk te loolu kii nga xam ne teggu tànkam ndax loolu la mën a xel loolu la xel mën a nangam ndax mooy gagné à tous les coups te kenn du ko critiquer alors que démb extérieur seen wax bari woon na ndax seen yoon nekkul ci sunu réew mi loolu moo wane ne demain il y aura des gueules de bois quand demain fera jour ndax encore une fois de plus ce sera toujours une lettre à la poste ndax dañuy foqar ci di ko daganal ndax rien n'y fera puisque l'éternel braqueur électoral avec la complicité tacite directe des observateurs blancs qui sont présumés faiseurs de roi et d'opinion dañuy labelliser maanaam le score du tyran requinqué nga xam ne mbir mi dafa am maanaam comme en bandoulière les accords de défense bidon Macky ne dérogera jamais bu ñu deful tànk à la règle de la tyrannie ndax Macky maanaam se taillera lui-même librement son propre score digne de lui comme tout fasciste de son rang waaye nag su ko bëggee def maanaam day faire parader son armée à la place publique nga xam ne day régner en maître absolu mu def ko à l'instar des Bongo 1 des Bongo 2 les Ouattara les Sassou les Mnangagwa les Ibeka et compagnie Macky loolu lay def waaye nag Sénégalais yi daanaka majoritairement loolu duñ ci bàyyi xel ndax le parrainage bi nga xam ne moom la Macky Sall di lato le parrainage est un foutoir une perte de temps un jouet de distraction du référent faussaire nègre de service tendant à faire plaisir à la communauté internationale nga xam ne de 3 pays pour faire habilement
manam di wane ne Sénégal dafa am une démocratie véritable nga xam qui n'existe que de nom alors qu'il aurait fallu tout simplement ñu def fi un débat politique national à l'échelle nationale nga xam ñu mëna départager les candidats manam ñu wañi les nombreuses candidatures waye Macky lolu bëgg ko ndax bëggut ku ko contredire te xamul dara ndax dañuy bañ ndax day bañ ñu wër ko ci sunu dëkk bi manam l'objectif majeur du parrainage consiste à créer un grand tapage médiatique en grande pompe nga xamné dont la finalité est de nature à donner des strapontins aux mercenaires rabatteurs n'ont rien d'autre choix que de se déporter sur l'éternel berger colonial en place nga xamné day foqar ci ndax li nga xamné mo na ci sun dëkk bi depuis juróom-ñaari at nga xamné mom la Macky Sall di woné ndax tout tyran est par définition un lâche mécréant menteur professionnel jusqu'à l'abysse ndax Macky est le porte-drapeau des mensonges surréalistes qu'ils se le tiennent, se le disent pour dire qu'ils l'acceptent ou non. Cela ne changera à rien. En tout cas, moi personnellement, c'est ma conviction. La vérité, moi, l'éthique et l'équité lui sont étrangères par son mépris congénital affiché envers nos concitoyens et concitoyennes. En 2012, 2019, ceux qui pensent qu'il y aura des élections libres, transparentes et démocratiques, ils vont se tromper. Ndax li nga xamné mom lañu gis ci mbir mi ci radar yi hold up électoral bo xamné comme niko Macky di défé ndax Macky gagne tous les coups ndax Macky arrachera buñ deful ndank son propre score fantasmagorique digne de lui waye nak la communauté internationale des 3 pays manam dañuy substituer wu manam aux Sénégalais que nous sommes ndax dañuy valider son coup d'état permanent ñuko def par l'entregent des observateurs étrangers bidon blanc bon teint waye li nga xamné mo ci nek dans les pays anglophones où il n'existe pas de protectorat entre l'ancienne puissance britannique et ces derniers, les coups d'état permanents autorisent les despotes aussi inamovibles au pouvoir, tandis qu'en Afrique, dite honteusement baptisée francophone, les accords de défense bidon aussi renforcent davantage l'impunité du monarque président bo xamné ñoy imprimer ces marques totalitaires. Madame, en vérité, il s'agit du pareil au même car les populations restent les mêmes victimes. Rien ne change. Li nga xamné mom lañu gis ci sun dëkk bi, les dérives fascistes en continu qui sont dénoncées légitimement par l'opposition et tous les citoyens libres debout et puis de paix et de justice. Madame, pour dictaterie, ces promesses n'engagent que leurs auteurs. Madame, selon le tyran incorrigible, mom le ko neex lay def ndax nit ñi faalewu len. Où a-t-on vu dans le monde de dictateurs qui reconnaissent leur forfaiture? Madame, dañuy sacc ba paré diko daganal. Lolu lañuy def. Waye nak ñoy tejj ñeneen ñi nan leen di leen tuumal ne leen déggee na sàcc ba pare ñu ne leen dañ leen condamné par les tribunaux ndax ñoo xam ne dañuy nekk ci pouvoir bi 14 ans 50 ans ba pare di tuumal nit ñi loolu moo tax finalement te loolu ça n'existe nulle part outre que l'Afrique maanaam amuñu benn respect ci nit ñi si ce n'est qu'à eux-mêmes c'est inscrit dans leur ADN nocif waaye nag ils sont tous ferrés par le sûrement démesuré au point qu'ils oublient leur raison d'être. Te ki nga xamné mo nek ci sunu bop réew mi bokku na ci ndax aucun dictateur ne se reconnaît jamais au contraire manam du nangu dictateur la waye tout traître digne de son rang par son ignorance manam de la trempe du négationniste en place Macky Sall ethniciste coupable de la tête aux pieds nga xamné mo nek le renégat l'éternel maître de reniement manam Macky moo nekk l'élève de Senghor Abdou Diouf Macky moo nekk le caniche tortionnaire des libertés fondamentales les fidèles captifs nga xam ne Macky day obéir toujours à la charte de l'impérialisme muy ki nga xam ne dafa mas a nekk le fourbe le soumis nga xam ne day plaider pour la cause et les faits du colonialisme soft muy ki nga xam ne wane na ko ci jikkoom ak ci definam ndax moo mas a nekk le bougre de naissance boo xam ne qui reste réfractaire à la contradiction et Macky est aveugle, sourd et muet. Nga xamné se déclare démocrate, se victimise, se dédouane de tout. C'est la règle de tout dictateur. Nga xamné ñom dañuy def seeni jom ba paré nan dañu nek ay victimes. Où a-t-on vu un dictateur qui est victime? Te lolu wax deug yalla c'est surréaliste et c'est étrange. Manam ñom ci lolu lañu nekkuñ ci len. Manam
la bassesse et la médiocrité sont source de label et de promotion sociale ci Afrique maanaam la régression dañ ko institutionnaliser selon la posture des uns et des autres te loolu maanaam mbir mi giraawali la maanaam dafay nekk une norme établie selon la conception étriquée du nègre de service maanaam te loolu la Afrique def maanaam les pays africains dits honteusement francophones se distinguent par leur particularité sur cette question te loolu maanaam li ñuy wax ci Sénégal ñu ne la République du Sénégal ci laa jëm maanaam Sénégal dafa am indépendance en 1960 ñu ne la République du Sénégal maanaam ou le paradoxe d'une appellation grotesque te loolu dafa nekk un gros mensonge écrit par des idéologues yoo xam ne dañoo am une lecture erronée coloniale maanaam l'indépendance de l'État sénégalais c'est une indépendance formelle ce n'est que de la dépendance et pour cause ndax Léopold Sédar Senghor ñu doon wax ne c'est le président de la nouvelle république avec une institution calquée sur celle de la Ve République maanaam Senghor dafa def coup d'état maanaam d'inspiration coloniale ñoo ko def ko waaye ñi nga xam ne dañuy bind le contraire la ñuy bind dañ naan Mamadou Dia moo def coup d'état waaye li nga xam ne moo nekk ci Sénégal muy le comptoir de Saint-Louis nga xam ne le fort Saint-Louis nga xam ne dañ koo nommé en l'honneur du roi Louis XV est fondé en 1659 par un agent de la compagnie nga xam ne Saint-Louis moo tax ñu tuddee ko Saint-Louis xam ngeen ne loolu moo tax sunu réew mi tumuranke ñu ne Senghor dafa nekkoon maanaam un produit exemplaire de la colonisation maanaam moo jëkk a am l'agrégation en grammaire ñu ne daal Senghor dafa mettre la culture française au service de l'émancipation de son pays et de l'Afrique kooku mooy ku weddi sa bopp kooku mooy gëmadi sa bopp kooku mooy il n'est pas étonnant que selon la constitution moribonde dañuy exiger tout simplement la langue française comme langue officielle waaye nag loolu moo tax suñu réew mi tardé ndax dañoo bind ne bi nga xamante ni bii ne Sénégal am na indépendance son rival Mamadou Dia malheureux le rival de Senghor muy Mamadou Dia dafa tenté un coup d'état boo xam ne dañ ko condamné à la prison à vie waaye maanaam à la protection militaire de la France le Sénégal ne connaîtra plus du aucunement amutut coup d'état depuis 1963 maanaam mbir mi loolu moo tax la parce que maanaam ça autorise toutes les dérives loolu moo taxoon Senghor def coup d'état maanaam les prétendus accords de défense sont passés par là te kooku nekkul démocratie tyrannie la ndax armée nationale bi nekk fi loolu moo taxoon Senghor tubaab yi yónni ko maanaam ñu gis ci seeni njariñ ndax seen njariñ mësta nekk sunu njariñ maanaam le 4 avril 1960 ñu ne le Sénégal maanaam le pays de la Teranga est devenu la République du Sénégal au lieu que ñu ne la République sénégalaise te loolu maanaam booy wax République sénégalaise cela fait appel à la culture et aux valeurs de notre pays waaye duñ ko def waaye li nga xam ne moom la ñuy def mooy dañuy adopter une constitution écrite en français avec un paradigme venu d'ailleurs te loolu dafa nekk un surréalisme décapant inédit dans l'histoire du colonialisme c'est navrant et horripilant maanaam mbir mi maanaam bu ñu seetloo mbir mi la République du Sénégal et la République sénégalaise c'est différent il y a nuance et pour cause ce n'est pas la même chose waaye nag loolu jaaxalul ndax Abdou Diouf s'est défini lui-même comme étant un Français du Senghor un Français du Sénégal waaye Senghor moom it maanaam bi nga xam ne moo urdiroon le coup d'état contre Mamadou Dia moom it dafa amoon une nationalité française waaye Senghor n'a jamais répondu à la question posée par Cheikh Anta Diop góor gu tedd gi kon maanaam suñu Sénégal gi dañ naan la fête de l'indépendance waaye bu dee ci France dañ naan la fête du 14 juillet waaye duñu wax mukk ne dañ leen a jàttangoon te loolu réew yi nga xam ne te loolu France dañ ko coloniser les Romains ñoo ko coloniser woon waaye nag ñoom dañoo libre waaye ci suñu Sénégal gi il y a la République du Mali la République démocratique du Congo et la République de la Côte d'Ivoire pour ne citer que cela kooku mooy wane tout simplement une démonstration magistrale d'une abdication totale flagrante qui dit en long sur des États africains fantoches satellites. La sémantique parle d'elle-même. Rompez les rangs. Au contraire, quand il s'agit de l'Algérie qui a arraché son indépendance par les armes, l'appellation prend une autre tonalité plus forte. L'Algérie se proclame la tête haute, la République algérienne démocratique et populaire. La République française, la ñuy wax te loolu
cela fait appel à la notion de culture française et ses valeurs. Chez nous, benen affaire là, cela est clair, net et précis. Quant au Maroc, dañuy wax né le royaume chérifien. Lolo la, waye sunu Sénégal gi lenen mo fi nek ndax président de la République dafa nek un personnage paresseux bo xamné day vivre éternellement au crochet. Ndax Sénégal ñokoy fay, ñokoy habillé aux frais du contribuable sénégalais. Nga xam du fay ben dara du ko fay day tukki guddi ak bëccëg nga xam ne dara manki yu ko nga xam ne finalement amut lenn loo xam ne daf ko génne ci poche waaye nag day confondre sa poche et celle du peuple waaye nag évidemment moom dañ koy garantir maanaam tout maanaam sa famille waaw nga xam ne armée bi dañ koy protéger gendarmerie bi di ko protéger en permanence et en toute sécurité nga xam ne bu bëggee jàll dañ koy xàllal yoon wi di ko baliser le terrain kooku mooy wane ne un monarque leen fi gis boo xam ne dafa bew te kooku normalement il est redevable au pays et aux citoyens que nous sommes nga xam ne lu waaye nag moom lu ko neex lay def te moom toute critique boo ko defalee ñu ne offense la kon kooku finalement day inverser le rôle te c'est incroyable et triste te kooku c'est de la renverse kooku xam ngeen ne loolu kooku il faut que ñu corriger ko ndax monarchie dañ leen di jox une caisse blanche monarchique nga xam ne mu ciy gere nga xam ne dañ ko jox budget bu colossal bu takku ndax président de la République dafa am nit ñi dañ koy fàtte bokkut ak la caisse blanche président de la République dafa am plus de 120 milliards yoo xam ne bokkut ak la caisse blanche nga xam ne le premier ministre am 72 milliards même assemblée nationale am 15 milliards mais kooku golo di bàyyi la baabu di dundee kooku finalement loolu moo tax suñu réew mi tardé comme ñuy wax ci suñu dëkk bi naan son excellence monsieur l'imposteur man non la ko gisee menteur professionnel profanateur comploteur manam li nga xamné mom lañ fi gis mooy la république bananière des proxénètes des caïds et des voyous en bande organisée gisuñu fi leneen ndax que ne ni rien n'y fait qu'il pleuve qu'il neige l'étrange inimitable traître de la haine viscérale nga xamné Macky moo nekk le premier casseur du siècle au Sénégal cliniquement clanique malgré le vacarme populaire qui se dresse debout contre sa politique répressive Macky day institutionnaliser sa façon de faire Madame, l'homme n'en a cure des récriminations légitimes nga xam Macky tient un mordicus tel une huître sur son rocher ndax Macky reste plus que jamais blindé impassible sourd et muet et aveugle n'entend nullement dévier de sa trajectoire totalitaire suicidaire nga xam poursuit irrémédiablement son chemin obliqué nga xamné croit pouvoir confisquer durablement les libertés fondamentales de conscience et tuer dans l'œuf toute velléité démocratique tant soit peu te loolu wax deug yalla il faut que ñu corriger ko ndax li nga xamné mo ci nek depuis 7 ans Macky dafa nommé plus qu'un village entier mu jox leen ndomboy tank dans toutes les structures de l'État muy l'État APR le gourou du népotisme des marchés de gré à gré annonce une fois de plus la couleur et à quelques encablures des parodies électorales ci 2019 nga xamné Macky mi ngi renforcer son clan ethnique comme système de gouvernance absolue te loolu manam li ci gëna jéggi dayo Macky bu sàccee les 3 pays impérialistes capitalistes les plus bavards d'une contester beaucoup les parodies électorales de leur point, même si ces derniers dañuy arracher par eux-mêmes leur propre score fantasmagorique digne d'eux. C'est le cas d'Ibeka et compagnie. Nous sommes dans le même cas de figure au Sénégal avec le caniche pion mercenaire qui joue sous le piano américano-français muy Macky Sall. Manam te Macky loolu lay def ndax Macky lépp loo xam ne tubaab bi moom lay def da ko def te gis nañ ko ci tabagisme au Sénégal ñu ne vers une interdiction de la vente dans les boutiques mbir mi am na lu ci nekk ndax état du Sénégal sous Macky Sall dañuy kàcc di fen li ñuy wax dara amu ci ñu ne l'état dafa perdre 122 milliards de francs CFA par an à cause de la cigarette mensonge couverture maladie universelle c'est un écran de fumée loolu ay wax la maanaam ñoom dañoo bëgg a def des kiosques spéciaux seront aménagés pour le meilleur contrôle des produits Madame Macky singe la France Madame ci loolu la ñuy def ci loolu la ñuy def te mbir mi bu ñu seetloo France état bi moom 80% des cigarettes vendues te kooku c'est un cercle vicieux Madame Macky dafa bëgg sucrer wu sur le sang des consommateurs de cigarettes te loolu maanaam kon lu tax nañu def ay mesures coercitives sur le xeesal
su fekkente ne bii ne loolu bëgg nañ ko kon na Macky séviru ci kër sëriñ bi boo xam ne ay médicaments yoo xam ne day rey nit ñi voilà le problème te loolu wax dëgg yàlla ñaaw na ndax état bi dafa bëgg a dem France comme France ñu indi ci ñu jox nit ñi ay licence te loolu am na lubal ndax Macky clam la koy jox kon boo gàññi maa ngi leen jox rendez-vous talaata bu nekk bii di ñëw incha allah ci suñu waxtaan wi ñu tuddee xeex réew mi ñu leen koy defal à travers les ondes de notre radio sunu kër la première radio panafricaine nekk ca Californie muy sunu radio exceptionnelle bu mag bi de renommée internationale merci jërëjëf